xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD 48 heures ginnaaw bi ko Diomaye dàqee moom Ousmane Sonko day ginnaaw ba nga xamee ni daan nañ koy dàq dissoudre gouvernement bi pour le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président de l'Assemblée nationale nag El Malick Ndiaye daan nay woote le bureau de l'institution ngir ab réunion d'urgence bu ñu doon amal tey jii dimanche bi ci 15 heures. concertation boobee nag à huis clos lañ ko defee mu daal di am jamono boo xam ne ab bras de fer politico parlementaire daan nañ koy nag commencé dessiner à l'horizon dans les cercles politiques et chez nombreux observateurs spéculation yi nga xam nag daal jamono ji ñu ngi koy am jàpp ne li nekkoon ordre du jour bi ci boobu lépp rencontre ab hypothèse boo xam ne ñu bëree bëri daan nañ koy am kon daan nañ jàpp ne ab manœuvre la bu majorité parlementaire di def ngir nag daal di acter le retour de Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale loolu day di tijji nag potentiellement la voie de son installation à la tête du perchoir maanaam kon ñu jàpp ne sax loolu bu amee day dina tijji aw yoon ngir jaar koy def nag mu jiite Assemblée nationale boobee. tous les regards jamono ji kon sont désormais braqués sur l'hémicycle où une frange déterminante des députés reste loyalement alignée derrière l'ex-premier ministre Ousmane Sonko ci loolu ki nga xamee ni sax moom mooy secrétaire Ousmane Sonko te wuutu woon ko ci mandat wu député am daan nay xam ne ni moom mii day pare na pour céder sa place à Ousmane Sonko maanaam loolu yi nag daan ngir delloo ko li nga xam ni moom moo ko moom te dénkoon ko ndax loolu Ousmane ci ba muy ñëw ci assemblée nationale li mu xamle woon mooy dafa démissionné waaye loolu ci ay kaddu mooy li mu xamle woon ba vidéo bi ñu bari daal koy partagé waat di xam ne Ousmane mënut a dellu assemblée nationale waaye ci loolu yi beneen vidéo boo xam ne doyen Alla Kane boobu bi moom moo doon présider li nga xam ne moo di séance ba ci assemblée nationale mu xam ne ni Ousmane ak ki nga xam ni moo di Momadou Ndaw ginnaaw ñoom ñaar ñii day dañoo ñëwoon ngir nag daal di déposer ab demande de suspension maanaam ñaan kon boog yaa dafay tegandi li nga xam ne moo di seen mandat de député loolu lii ñu mën a dem nag continuer fonction yi nga xam ni moom lañ am muy Mamadou Talla Ndaw député de Kaffrine ak Ousmane Sonko bi nga xam ni dañ koo faloon ci liste nationale bi mu nekkoon tête de liste loolu yi di ay kàddu yoo xam ni ki nga xam ni moo di doyen Alla Kane nga xam ne jamono boobee moom moo nekkoon à l'Assemblée nationale moom moo ko doon présider loolu yi la xam ne woon ci liste bi nga fooy bi nga xam ne moom la timoon ñu bari nag di laaj kon fan la erreur bi nekk ndax Ousmane dafa wax ba bari dugg ñu convaincre doomu change version lu ci mën di am les jours à venir wala sax fekk suba wala ginnaaw suba dinañ am lu leer ndax ban décision la Ousmane jël dafa bëgg a dellu ak lan mooy am ci boobu la mbir abonné leen activer la cloche notification ngeen aimé vidéo bi jërë ngeen